محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullit di leen nuyoo taalube jëm ci ay mbokki taalube di sant suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di julli di sëlmal ci xayrul mursalina alayhi salaatu wassalaam di sant Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul radiallahu taala anhu di am mbégte di am kontante ci guddi gu màgg gu tedd gi nga xam ne dañ fee daje ngir luy tax suñu boroom yërëm ñu ëllëg dañ fee daje ngir luy tax suñu boroom subhaanahu wa taala jéggal nu dañ fee daje ngir sant jëmm ju làq ngërëmal boromam a cheikh saalihu mbàkke ibnu cheikh ahmadou bamba radiallahu taala anhu assukru min ahsamil ibadati cant ci boppam dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag suñ boroom ne faskuruni askurukum waskuru li wala takafurun na ngeen may tudd fi ngeen toll di jàng alquran fi ngeen toll di julli ci alayhi salaatu wassalaam di tudd sama tur yi fi ngeen toll dolli ci di ma sant bu ngeen santee ma dolli bu ngeen weddee nag ne leen wóor ne sama mbugal mu ngi leen di xaar la in sakartum la asidannakum wala in kafartum in asabi la sadidun kon taxawal bisu cant bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mag bokk na ci yiw yi gën a mag alayhi salaatu wasalaam nee na yunaadi yowmal qiyaamati li yaqumil xamaaduun yowmal qiyaam waxtu woo xamee ne doomu aadama yi daje nañ nit ñi jinne yi malaayika yi njanaaw yi ak njaay àll yi lépp lu suñu borom sàkk ñu daje ci penc moomu ngir suñu borom fay ku nekk jëfam yóbbu ku nekk këram bisub tiis boobu bisub njàqare boobu nga xam ne daañu taxaw juróom fukki junniy at naaju tàng jër kenn du tal kenn yawma tarawnaha tasxalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadahum kullu saati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakin asaabalaay sadidun bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du leen dégg benn malaayika bu wër ci penc mi naan na jóg taxaw na jóg taxaw na jóg taxaw ñu laaj ko ana ñan mu ne santaakon yi suñ boroom may leen kàttan ñu daal di jóg ñu yëkkati leen aw raaya drapeau bu gudd sargal leen suñ boroom yabal leen na leen dem leen dugg àjjana yéen du ngeen bokk ci njàqare ji ak tiis yi kon ndakate sant bokk na ci liy fegal jaam bi mbugal ëllëg ci kanam boromam ay Cheikh Ahmadou Bamba moo tax bari waa na lool ci mbindam boo ko xoolee lu mu boolee tagg ak julli ñaan ak sant boromam subhanahu wa taala nee na an ni'matu in sukirat xarrat wa namat wa in kufirat farrat wa abat na ngeen sant xéewali seen borom waxtu leen suñu borom mayee xéewal ndax xéewal boo santee mu yokk dolleeku sax faw waaye bu leen bokk ci ñi nga xam ne yaarifuuna nicmatallahi summa yunkirunaha ñi nga xam ne suñ borom bi mu leen joxee xéewal santuñu ko dañoo bew sàggane ko fàtte jaamu yàlla ba weddi ko xéewal lu mu bëri waxtu woo xamee ne jaam bi sàggane na ko xéewal gi bis dina ñëw mu daw wan ko ginnaaw kon bu leen sàggan mukk ci sant wa amma bi nicmati rabbika fa haddis imaamu Xasaali wax na ci Ihya Ulumuddin
nee na as-sukru min jumlati maqaamaati saalikin kumalul awliyaa yu mag yi gaa yi soobu yoonu yàlla laxasaayu takku jëm ci seen borom ba yegg bokk na ci seeni maqaama sant as-sukru bokk na ci maqaamatul yaqin kon ndekete sant maqaama la ci maqaama góor yàlla yi maqaama la ci maqaama yoonu yàlla yi mu wax ne moom imaamu Ghazali sant nag day composé wu ci ñett al ilmu wala xaal wala amal xam ak xaal ak jëf ñett yooyu mooy yi composé cant xam gi mooy xam gi ngay xam xéewal gi xam googu moo lay def xaal bi moo lay yóbbu ci nga jóg jëfe cant ci sa làmmañ ci say cër ci sa xol loolu mooy li composé cant kon ndekete sant munta génn ci ak jaamu yàlla jaamu ko tu yàlla dëgg-dëgg faaw mu nekk abdan shakuran sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ko suñ borom waxee ne jéggal nañ la sa bakkaar yu njëkk jéggal la sa bakkaar yu mujj terewut muy taxaw guddi yi comme noonu ko alquran waxe tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquuna ba soxna Aïcha di ko laaj julli yi ngay julli guddi ba sa tànk yi neewi te suñ borom jéggal la ana lu ko waral lu tax ñu jéggal la ba tey nga takk sa ndigg rek di gën di jaamu sa borom ba lii fekk la ci mu ne ko fala akoona abdan shakuran xanaa duma sant suñ borom ci xéwalam yi kon alayhi salaatu wasalaam moo njëkk sant boromam digal ko jullit ñëpp Cheikh Ahmadou Bamba nee na wala taskuri ni'ama bi shuhudi bi kawniha minnatasil abidi wala sini sukura inda ni'ami li wacci man ma zala xayra mun'imi Cheikh Ahmadou Bamba nee na nga sant xéewali sa borom ci seede ko ci sa làmmañ jëfe ko ci say cër seede ko ci sa xol na ngeen taqoo sant waxtu wu suñ borom joxe xéewal waxtu wu suñ borom joxe xéewal na ngeen sant te jaamu ko ci xéewal googu bañ a bew bañ a topp àdduna bañ a topp bakkan bañ a topp bànneex bañ a topp seytaane bari nañu suñ borom jox xéewal ñu fàtte li tax suñ borom jox leen ko ba suñ borom sëlbu leen nangu xéewal googu ñu mujj bokk ci xaasirona yi way perte yi sant nag ñaari sant moo am ashukrul haqiqi ashukru shari'i cant gi nga xam ne jaam bi da koy sant boromam mi nga xam ne moo ko sàkk jox ko lépp li mu yor loolu mooy ashukrul haqiqi ashukru shari'i mooy cant gi jaam bi di sant ki yàlla jaarale xéewal gi ci moom ba mu jot ci moo waral hadisul qudsi bi waxoon ne abdi lam taskur nii isa lam taskur man ajraytu ni'ma ala yadayhi yow sama jaam bi suñ borom mooy wax bu fekkee ne may naa la xéewal nga sant ma fàtte ki mu jaar ci loxoom ba ñëw ci yow cant gi du mat kon ngir cant mat faaw aji sant ji boole sant boromam ak ki boromam jaarale xéewal gi ci moom ba mu ñëw ci moom ku ne xam na ne li ñu am ñun murid yi ñun Sénégal ba bitim réew ci loxo Cheikh Ahmadou Bamba la ko suñ borom jaarale moom moo ñëw fekk diine ci anam yu ràpp anam yu tumuranke comme noonu ko Cheikh Moussa ko waxee bi muy ñëw fekk na booba góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi di gor sabar yi jaaxal sabar yépp jaaxal kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa nga gi foo de faf di jaanillaahi l'islam di jooy ba gàddaay génn ci sowu jant fépp mel ni làmbaay dégg ngeen kon fi mu fekk jamono fi mu fekk diine ji rab sunna si rab nee na bi may ñëw sunna daa mel ni dañ koo tuur ay mbarit ba mu muuru lëndëm yi wër ko lënd yi wër ko taq-taq yi wër ko ma fàkk ko yeesal ko ba mu yees ma wan ko jaam ñi doog a dem daal di wax ne ujaddidu sunnata hiina kaada tumiituha duñoon xawat an kaada kon kooku lu ko waay sant ci kaw suuf doyut lu ko waay gërëm ci kaw suuf doyut lu ko waay sargal lu ko waay tatagal doyut mooy ki nga xam ne moo tee Sénégal ak Afrique nasaraanu te kon ñëpp dem niiraanu comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee bu dul kon ak dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu
kon mooy almujahidul akbar mooy jihadiste bi gën a mag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xeex ba der bu ñuul moom boppam moo xeex ba lislaam gore ci biir réew mi ak bitim réew kon mu bàyyi fi njaboot yoo xam ne kenn ku ci nekk taxaw na taxawaay bu mat sëkk ginnaawam jëmm ji ñuy sant bokk ci ñooñu muy Cheikh Saliou Mbacké kooku moo dekkal daara ñaar fukki daara ak juróom-ñett samp na ko li mokkal ci ay daaraam ci ay taalibe kenn xamul nangami doomu aadama lañ li ñuy bind ci ay kaamil ay junni la kooku mooy borom jàmm ak yërmande kooku moo jël ndaw ñi def ci ñoom li Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña kon kooku sant ko waajib la ci doomu aadama yi mawdoo bi ni ko Sëriñ Sow waxee léegi mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak l'islam ak Cheikh Ahmadou Bamba boo waxee l'islam wax nga Cheikh Ahmadou Bamba boo waxee Cheikh Ahmadou Bamba wax nga l'islam li mu def ci diine kenn def ko ci diine li ko diine jaral kenn jaralu ko bakkanam la tegoon ci kaw taabal ji ngir diine deretam la tegoon ci kaw taabal ji ngir diine takk ndiggam yanu yan boo xam ne mboolem ko mënul awliya yi yan nañ leen ko wala ñu laaj ko attanuñu ko mu ne ko dëngañ di wéy te tawatul balaaya comme nanu ko Cheikh Moussa Ka waxee yan ba yenoon xutbu ya ak labdaan ya te attanuñ ko moo ko fob raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul laxwaan la am ci laaya kon kooku mooy lislaam mooy jëmmi lislaam mooy jëmmam lislaam bu ñu ko waxee baatub islaam mu ngi jóge ci salaam baatub islaam mooy jàmm kon ñuy tudde islaam diine yi violence wala diine yi rayante wala diine yi foqati dégguñu diine baatub diine ci boppam jàmm lay woote jàmm lay wuyoo yaani diinun samawiyun tawxidiyun daa ilayhi annabi alayhi salaatu wassalaam mooy diine ju wàcc jóge asamaan diine yi tawxid diine ju jàngale wéetal yàlla subhanahu wa taala kon kuy wéetal yàlla na la wóor ne Cheikh Ahmadou Bamba ngay jàppale ni mu ko jàngalee ni mu ko doon dunde ñépp lot nañ ci dunde ko kon islam mooy diine ji jóge asamaan diine yi tawxid wéetal yàlla subhanahu wa taala alquran wax ne inna diina inda allahi al islam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina diine fa yàlla mooy lislaam diine ji suñu borom gërëm santaane ñu jàpp ci ku ci jàpp jëriñu àdduna ak alaxira ku ko sàggane loru àdduna ak alaxira diine jooju mooy lislaam ku jàpp beneen diine budul moom di nga perte di nga sonn ëllëg di nga bokk ci ñi nga xam ne duñ tekki dara kon jaamu yàlla baax na waaye nag jaamu ko ca la mu gërëm nu jaamu ko ca alquran nee na fa man yuridillah an yahdiyahu yasrah sadrahu lil islam képp koo xam ne suñ borom namm na ko gindi day yaatal dënnam dugal ci lislaam bu déggee lislaam bég kontaan bu lislaam santaane mu def bu teree mu bàyyi xajoo atte islaam di ko attewoo di ko doxe di ko waxe bañ ko yemale ak lenn loolu dënn bu ubbeeku bu yaatu mooy may nit ki mu mën a supporter lépp lislaam lu lislaam wax du ci am lenn lu mu cay tànn ak lu muy bàyyi waaye nag képp ku suñu borom namm ci moom mu réer dënnam day xat goo xam ne du mën a leeru islaam du ci mën a dugg du ko mën a gëm du ko mën a doyloo waxtu wuñ ne yàlla nee na mbaa yonent bi nee na wala sëriñ bi nee na mu ne waaye nangam nag lislaam daal nangam nag kooku dënn ma xat alxuraan nee na kooku mu ngi mel ni kii yéeg ci asamaan ba romb couche atmosphère bii ñuy noyyi nga xam ne doo am oxygène noonu boo génnee couche bi ni nga xamee ne noonu la sa xol di kamañoo mel na lu explosé ngir li nga amul oxygène boo noyyi nee na ki yàlla namm ci moom ak réer noonu la xolam mel noonu la dënnam xate kon ku yàlla namm ci moom njub
dalay xiir ci diine. alayhi salaatu wasalaam nee na wa man yuridillah bihi xayran yufaqihu fi diini. képp ku suñ borom namm ci moom aw yiw dina ko xiir ci diine, mu bëgg ko gëm ko di ko saytu, mu jaral ko sonn, jaral ko xëy, jaral ko guddee, jaral ko gont. lislaam nag ñetti xaaj la: liimaan, lislaam, lihsaan. liimaan mooy ngëm, gëm yàlla te nu nga ko war a gëmee, teg ko fa nga ko war a teg, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, gëm yowmal xiyaam, gëm dogal bu neex ak bu naqari. loolu mooy ngëm. islaam mooy nga ommatu, nangoo julli, nangoo koor, nangoo joxe asaka, nangoo dem makka ak ya ca waru ak ya topp yépp. lihsaan mooy lépp lu jaam bi taxaw ci kanam borom di ko def mu ànd ci ak xorma, ànd ci ak i teggin, ànd ci ak toroxlu ak teewlu ba mel ni yàlla mu ngi gis yàlla ak ay bëtam. nga gis ne nga xam ne bu fekkee ne suñu borom nii moo ko jàkkit moom mu ngi leen a jàkk ndax dara ëmp ko. loolu mooy lihsaan. loolu mooy li nga xam ne mooy tax jaamu yàlla baax. jaamu yàlla bu lihsaan amut du baax. al ihsaan mooy tasawuf, dinañ ci egg. loolu hadis bi ko leeral sallallahu alayhi wa sallam. benn bis dafa toog saxaaba yi wër ko. sidna Omar nee na ñu jékki-jékki gis waxambaane bu sol yëre yu weex tàll, karaw gu ñuul kukk, mu dox ba ëgsi sukk ci kanam sallallahu alayhi wa sallam. dal ne ko yaa rasulallahi axbirni anil islam, yow ki yàlla yónni xibaar ma luy lislaam. sallallahu alayhi wa sallam tontu ne ko an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salat wa tu'tiya zakat wa tasuma ramadan wa tahujjal bayt in istata'ta ilayhi sabilan. mu ne ko wax nga dëgg de. saxaaba yi nee nañ li ñu jaaxal mooy kii laaj waxtu rasulullahi waxee bu yeggalee mu confirmer ko na ko wax nga dëgg de. mu ne ko yow ki yàlla yónni faxbirni anil imaan yi, xibaar ma lan mooy imaan, lan mooy ngëm. mu ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadri sharrihi wa xayrihi. ngëm mooy nga gëm yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm yawmal qiyaam, gëm dogal bu neex ak bu naqari. mu ne ko wax nga dëgg de. mu ne ko faxbirni anil ihsaani, lan mooy lihsaan. mu ne ko al ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. lihsaan mooy booy jaamu yàlla nga teewlu ami teggin mel ni sa borom mu ngi lay gis, nga fas ne waxtu woo xamee ne say bët suñ borom muuru na ci ba gisoo ko it suñ borom moom mu ngi lay gis. kon loolu day wane ne kon lislaam ñetti xaaj yooyu la, muy liimaan, lislaam, lihsaan. ndeke booba sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon di poser question yonente bi sallallahu alayhi wasallam. bi mu demee la yonente bi ne saxaaba yi Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine. kon diine ñetti xaaj yooyu la, benn bu ci manqué diine amatu fa, diine matut. kon ñi nga xam ne ñooy gàkkal tasawuf ba jàpp ne bokkul ci lislaam, kon xanaa lihsaan bokkul ci lislaam. ku dégg diine gis hadis bii di nga xam ne lislaam ñetti xaaj yooyu la. Cheikh Ahmadou Bamba moom bi mu ñëwee jamono dafa sëpp xool mbooleem diine yi, li suñ borom wax ne inna diine indallahil islaam, loolu yee ko. mu ne diiniya ilal jannatil islaam wa huwa ala diinan siwaahu wa huwa sa nasu min allaahi wa sa nasu min allaahi. nee na sama diine ji may jàpp di ci jaamu sama borom ba àjjana mooy lislaam. te loolu nasu la boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax. diine ji yàlla reconnaître, diine ji yàlla santaane ñu jaamu ko ci mooy lislaam. mu jàngale diine njàngale mu tënku. bi muy ñëw fekk na booba téere yi bari lool, njàng mi bari lool, kaan yi bari ak fóore yi, waaye ragal yàlla manqué fi, leeru bi yàlla manqué ci xol yi. nga xam ne booba sëriñ daara yi sax daa nañ taaxuraan.
njabar gi fees dell borom xam-xam yi ànd ak buur yi dir bu àdduna mu ñëw moom fi mu njëkkee ci diine ak yeesalam mooy jàngale téere yi ñu fi fekkoon mag ñu njëkk ñi wayoon ko te mu bari mbaa mu jafe mu jële ko ci wesar yóbbu ko ci nasm hadis boobu sallallahu alayhi wa sallam wax léegi ci ginnaaw al hadisul umri yi boobu mu nasmu ko wax ne fantabihu fi anna diinallaahi aqsaamuhu jiimun bil istibaahi awwaluha al imaanu wal islaamu baxdahuma al ihsaanu laa tanaamu. yéen taalibe yi yéen jullit ñi na ngeen yeewu na ngeen xam ne diine ñetti xaaj la ci lu leer loo xam ne amul benn lënt. bu njëkk bi mooy imaan, bi ci topp mooy islaam, bi ci topp mooy ihsaan. sëriñ bi nee na bu leen nelaw na ngeen xam ne loolu mooy diine. daal ñu koy leeral daal ne fa awwalun yasihu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhil majidi. bu njëkk bi di imaan, xam-xam bi ñuy wax tawxiid moo koy traité moo koy jàngale. ñaareel bi mooy lislaam, xam-xam bi koy traité di ko jàngale moom la ñuy wax alfiqhu. wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamu waajibun bila tawaqufi. ñetteel bi di insaan, xam-xam bi koy jàngale mooy at tasawuf. nii la ko sëñ bi tënkee, nii la ko sëñ bi jàngalee. ba tey bàyyee gut mu leeral ñu benn bu nekk nan la mel ci lislaam. mu ne ka annama tawxiidu fi sal xaali ruuhun li diinillahi sil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ihsaanu libaasuhu lasi bihi yasdaanu. nee na tawxiid bi mu njëkk a wax ci diine dafa mel ni ruu ci jëmm, ni ruu mel ci jëmm noonu la tawxiid mel ci diine. ku amul tawxiid mënoo nekk mukk jullit bu wér. faawu nit ki gëm yàlla wéetal ko teg ko palaasam. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey